diggante Cœur de Lion ak Modou Lo Junior. arbitre sifflé na diggante Cœur de Lion ak ki nga xamante ne mooy Modou Lo Junior. waaw ñu ngay lewetoo journée Mbousnakh production ñaar fukki fan ci weeru décembre atum 2025 fii ci arène nationale diggante Ndiol ak Ndama mel ni ki nga xamante ne mooy Cœur de Lion daa bëgg a dem Cœur de Lion dër na waay damay bañ mu raw ma rek damay bañ mu raw ma Cœur de Lion jël na tànk bi Cœur de Lion jël na tànk bi ah Cœur de Lion lan la bëgg a def nii Cœur de Lion lu mu bëgg a def nii Cœur de Lion lu mu bëgg a def nii Cœur de Lion lu mu bëgg a def nii Cœur de Lion lu mu bëgg a def nii Cœur de Lion lu mu bëgg a def nii Cœur de Lion jël na tànk bi tëj na ko ah Cœur de Lion daan na ko Cœur de Lion daan na Modou Lo Junior waaw Cœur de Lion daan na Modou Lo Junior ay raama seen fay sûrement sama waa écrit le président boobu di bëgg waa Casamance ñëpp barki yàlla amul seen fay ay sama xawartoo moo tax ma wax dëgg la mais seetuma bii maa ngi ñëw yaa wóor combat bi dafa mel ni combat bu yàqu moom lañ la jox combat bu yàqu barki yàlla dëgg la combat 3 semaines laa koy dañ ko man der laa biir bi barki yàlla ko rek mais génne moo di yee barki yàlla ko mu wéyee i poñ mais lu dama mooy lu mën kii na ma ko jox moom jël waaw comme ni ñu ko waxee sama problème bi mooy dama rajo dafa deful ndànk parce que ñàkk a dem ndànk moo tax mu nar a ñàkk combat bi quoi mais après deuxième bi daal dama ne ko na def ndànk ba jàpp doo ko def loolu ñuy def quoi ci la ko sàcc après jël tànk bi daan ko daan quoi. moo ñu doole parce que boo ñu woon doole xeex bi ñu njëkk a xeex si boo ñu woon doole xeex bi ñu njëkk a xeex day kaw de foofu mais ñu doole moo tax kaw dewul quoi waaw sérieusement waaw jaajëf ñoo fa réew. kon nuyu dara ziar. di la sant bu baax a baax. tey ñu gis na nga ñëw taxaw mooy Cœur de Lion. Cœur de Lion mu nekk mbër boo xam ne mbër bu neex àndal la parce que day déglu conseil te yaakaar naa ne gis nga ko mu bëre xam nga ni mën na bëre te loolu mooy bëre sport da ngay mën matière bi nga mën technique bi donc lépp li ñu ko conseillé mi ngi koy def business nag comme que xale la ni ñu ko ñaanal rek waaw parce que man école laa yor damay formé rek di génne te incha allah xool leen ko si révélation yi bees la bokk. endurance bi doole muy indi tey. non doole moom laa lay wax xale bu ñemee entraînement la ñemee consigne déglu na consigne lépp li ñu ko tegal si entraînement mi ngi koy def donc moo tax day def résultat rek résultat yi moom day ñëw ku liggéey rek am résultat affaire yi entraînement la ku entraîné am résultat. ci yéen comment ngeen jëmale ko. waaw ñu ngi jëm si le 28 Jaloore mooy génn le 28 décembre bi Jaloore mooy génn doomu Bambey bi mooy génn ñuy wax Bambey ak li wër Bambey yëpp ñu jàppale Jaloore le 28 le 24 janvier xale bu ndaw bi mooy génn Ama mooy génn le 24 janvier grand combat loolu nag mu ngi ne da koy si nga yëpp pare ne ko ak lépp pare xam ni le 28 ak le 24 du yomb. bu mel ni ren encore boog ngeen wan seen bopp ngeen waa équipe bi Ndiaye chaque année day wóolu boppam lutte simple bi dañuy dégg par force original Mbesop dégg nga ko si lutte simple bi yaa ngi dégg gisal lii yaa ngi koy dégg si àll bi si région bi muy gisal lii ñoom ñëpp ñu ngi si région yi si àll bi jël biram mi ngi koy jël Saliou ñu ngi jël yaa ngi dégg donc lamb foo ma woo dama lay wuyu boo ma woowee simple dama lay wuyu boo ma woowee suñu frappe dama lay wuyu boo ma woowee léegi si bis yu dama lay wuyu boo ma woowee si gréco-romaine dama lay wuyu donc daal fédération laa jëm moo tax lépp laa pare naa lépp te yàlla nañu yàlla may ndam si fédération man nag maay vice président chargé bu Suisse lañ
li effet plage kooku maa ngi wax Sénégal yëpp nañ ma votel Mamadou Diop bu Gaston production Mamadou Diop bi nga xam ne mooy Mbita Ndiaye Mamadou Diop lambalop donc nañ ñu préparé loolu waaw maa ngi ci kawam waaw